mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñi ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di leen sant mbooleem ñi nga xam ne bàyyi neen seen kër maam yi bàyyi neen seen kër bàyyi ñëw ne Medinatu Cheikh Ibrahima Niass lañuy gàmm see xelasti koon na nga toog si benn bërëb rek gàmm ñu koy yonent bi jagle muy sunna goo xam ne si ñun la bokk nga defee ko sa kër ut ku la jàngal ay siire yonent bi ut ku la jàngal ay xasida yonent bi nga mën a toog waaye nga dagg lépp nga ne maa ngi dem Medinatu Cheikh Ibrahima Niass ngir yaakaar goo xam ne Baye Niass moo ñu ko jagleel ndax Baye Niass moo ne Medina gii di Medinatu Cheikh Ibrahima képp ku fi teg tànkam jàppul ne yaa ngi teg sa tànk si Medinatu Munawwar dem naa si kaaba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit na ma kanaa Medina nga jugee na xarxaraam yooyu dañoo ñudoo xarxaraam ñi nga xam ne ñoo jugee fii si Medinatu Munawwar loolu yëpp nag li ko waral mooy safoo si mbaax waaye safoo aussi si àndoo waaye safoo si taqoo si yàlla ñi toog si saal bi fii yëpp couleur yi fi toog yëpp yàlla dafa def ñi taqoo ak ñoom si yàlla waaye yàlla dafa def ñi taqoo ak ñoom si àndoo te yàlla tax ñun benn condamné lañ am benn compte bancaire lañ am mooy compte yàlla lu waay mën a am sa compte bu la neexee téyel compte yàlla mi ngi seen poos yi li tax nag ñu mën koo wax Souleymane mii sama wet mën na ma doy seede li may waxtaan ak moom duma ko waxtaan ak kenn li ñu xóot ci wax duma ko xóot ak kenn moo tax saa bu nekk rek benn baat la may wax li yàlla doon def ren dina defaat lu ëpp loolu korog bi ma jógee mbir kilaan dama ko woo téléphone na ko nag amut ma mbébét na damay ñëw tëdd toog defar ay enveloppe jox ñi ma daan jox nag mu mel ni Baye Niass mu taxaw sama kanam ne ma mukk laa sëkk reyal ay nag comme ni nga ko daan reyee joxeel ak nag comme ni nga ko daan joxee génnal da nga am nag ma génn jënd nag yoo xam ne ku ma wax nag yi lii laa ko jëndee doo ko gëm moo tax fàttaliku leen ne delloo sa bopp si yàlla wala delloo sa bopp si sa muxaddam mottalikoo rek la te mottalikoo boobu mën na laa soog ko lépp ndax ñun yàlla lañ gëm waaye buñ demee ba Baye Niass di ñu feeñu di ñu waxe Baye Niass mooy suñ wasila mooy suñ sëriñ kon loolu ñuy gëm di ko mën a nettali dañoo bëgg ñi ne si gannaaw ñu mën a xam loolu gannaaw loolu yëpp yàlla dafa bind jaam yi si ay point dañuy tënk ndax suñ paree ndekki dañuy waxtaan lañ wax yàlla dafa bind jaam yi si ay point yi mu leen bind yëpp nag point ndimbal la ak dimbalante te point la yoo xam ne kenn du tiri sa diggante moom ak mbokkam si lu dul loo xam ne dëgg lay doon ñun ay sëti Baye Niass lan boo tëroon nag di ko rendi dareet ji njëkk a génn ñun si dareet joot lañ meññeekoo amut kenn kuy dox si dëkk bi fii ku ñu gën a sant Niass amut kenn ku ñu gën a nekk sëriñ amul it kenn ku ñu gën a jege yàlla dañoo jege yàlla ba xam ne jege neen yàlla ndax waxtu wuñ tëddee yàlla ngi suñu wet boo ko waxee nag ñu ne li muy wax lan la waaye Souleymane mii doy na ma seede ñiy dàbbanti ko di ñëw si man ma leen di ñaanal billahi wallahi tallahi li ma leen di jox xaw ma ko sax benn waaye def na ma indi kayin yu bëri na ma damaa bëgg nga jox ma asaraal indi ay kayin yu bëri teg na ma kayin yi su feesee xam naa ne li ma fi ut si lépp dana sotti ma xool ba su mu yàgg na ko man asaraal yi ma amee yëpp sama bopp bi la nekk bindal lii boo ko defee da nga am li nga bëgg man aw ma benn asaraal bu nekk si man mu ne ma atta tettalu xaalis ma ne ko tettalu xaalis sama kurus gi la nekk saa bu ma ko téyee damay am xaalis Souleymane mii nettali naa ko nee naa ko li ma xam ne dama am tettalu xaalis mooy heure bu gàmmu jotee nit mën na maa dig 10 millions yu tege si taabal te du egsi si man xaalis bi ñëw si man faneen lay jógee Souleymane mii laaj ko duma ba ma fen loolu yëpp nag du dara lu dut yàlla la ñu utun saytaane utun dara soo doyee sëti Baye Niass doon koo xam ne Baye Niass mooy sa maam doon koo xam ne si deretu Baye Niass gu set wecc nga bokk bul tiit bul ragal waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ay ndaw yéen laay dénk fii ba 2029 réew mi du neex fii ba 2029 bind leen ko si téere réew mi du neex yaa ma waxoon maa la waxoon rek moo nekk si réew mi ndax Ousmane Sonko moo ñu jaayoon jomaay yéen ñëpp xam ngeen ko moo xëyaat tey nañu jomaay mi ma leen jaayoon duutut jomaay trahison la
trahison boobu nag ngeen jàpp ne tey trahison bi am fan la jógee ak fan la am mooy ñëpp dañoo bokk rek bëgg nguur ku si yàlla jotale nguur rek nga toog nguuru yow kenn kese ak say famille ak say mbokk ak say xarit waaye ana jeunesse bu baax bii ana jeunesse bu rafet bi ana jeunesse bi nga xam ne tey dañuy jël ay employé di leen employé di débourer di leen fay ndax jeunesse boobu tey ñooy doon nagu sarax yi ëllëg ñun nag yàlla noppal na seen àddina ndax lépp lu yàlla di may nit rek yàlla may nañu bu ñu neexee ñu dawal oto 100 millions bu ñu neexee ñu dawal oto 200 millions bu ñu neexee ñu dawal lu ñu neex waaye yéen jeunesse bi man yéen laa yërëm ndax li tax ma yërëm leen mooy saa bu élection jotee ngeen sacrifice seen bopp sacrifice seen àddina joxe seen carte jox ko nguur wan leen gannaaw tey jii tey kenn si yéen tey amu si kenn ku gëm ne réew mi dana dox kenn si yéen tey si presse bii amu si kenn ku gëm ne tey presse na meloon mi ngi ko mel amatut suñ xëyee tey Ousmane ne dat kese dafa am Ousmane ne Diomaye dafa bëgg a jël keesu noir ku xam nguur ku xam état dafa am keesu noir boo xam ne président lañ ko jagleel loolu kenn mënu koo dindi bay leen abat du dañ àddina boo jëm nguur goo samp am na keesu noir Sénégal rek mooy pays bi njëkk a taxaw ne dañuy jël keesu noir wate ko pour dindi ko pour président bi bu mu laaj dara loolu ñàkk xam-xam la man Pastef laa bokk xasuma waaye damay wax lu logique loo xam ne bu subaa ñi xam ne lii wax la président dafa am ay priorité yuñ ko jagleel mu war a def ay aide sociale war a def lu ne kon kooku suñ bëggee wane ne président xaalis bi mu jël fan la koy def loolu du communication politique xam nga luy communication politique téye naa assemblée naa fexe ba lu fiy jaar naa ko régler naa ko organiser ba bu duggee ndaw ñi gis ci seen bopp man ndaw ñi rek laa yërëmuma kenn ndax ndaw ñi li tax ma yërëm leen mooy ndaw ñi ñooy ndawi àddina ëllëg ndaw ñi nooy ndaw ñoo xam ne bu ëllëgee ñoom la yàlla sàkkal àddina ñi mën a taxaw teete seeni nit ñi dem vision Sénégal 2050 vision Sénégal 2100 ñun duñu fekk ay xale yu tuuti la fi fekk kon xale yi mu fi war a fekk nañ leen teel a programmeel wax leen fi Sénégal jëm waaye moment bii discussion bi bëri na trop ndaw ñaa ngi perte seen liggéey entreprise yaa ngi daanu société yaa ngi daanu ñi nga xam ne sax dañ doon foraatu sax mënatuñoo foraatu site internet yi sax gaa yaa ngi leen di teg ay taxes yoo xam ne waruñ leen ko mën a teg parce que li ñu am si la ñu suturoo di si fay seen employé yi man nag wax ji may wax ragaluma kenn tiituma kenn man kilifa la te dëkk bi dama fa am cër ndax li tax ma am fi cër ñemee wax mooy ñi toog si réew mi bokk naa si ñi nga xam ne ñoo leen fal mu neex leen mu naqadi leen man maa leen fal maay seul sëriñ bu daan toog doomu Baay Ñas di ma oon ne ma supprimer si vidéo bi nga def si internet bi ma ne ko duma ko dindi parce que dama bëgg Macky Sall jógee si réew mi ñi ànd ak Macky Sall andi neen sama kër ñetti yoon ay maneti xaalis man xaalis dérange wu ma man xaalis yëngalu ma man dama am secret xaalis nu ma bëgg amee xaalis dama koy amee xaalis fu ma neex damay tukki si àddina bi aw ma problème lu ma bëgg a def dama koy def te yéen ndaw ñi ma wax leen ne leen àddina lu waay def it rek am ko man ak yéen ñoo bokkoon nekk Dakar di loué néeg ab 40 000 te yàlla mi ngi ñuy kontal Dakar ay kër yu bëri kër yoo xam ne xamuñ ko sax ñi ngi am kër yoo xam ne xamuñ sax fu kër yi toll kër yoo xam ne boo ko nattoon tey ay millions la soxlawuñ ko yàlla moo nekk suñ biir xol bi ak Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu gàmm nag si la ñu am occasion pour mën a wax fan la nguur di jaar wala fan la état di jaar pour mën a dimbale jeunesse am man lépp lu jeunesse bi ànd su loolu laa ànd lépp lu jeunesse bi doxuma si Pastef nag parti la boo xam ne waxtu wu nekk ñi ko diriger wala ñi nekk si internet bi dañuy def ay erreur yoo xam ne duñ ko bàyyi xel su fekkee ne da nga bëgg Ousmane Sonko dimbale ko muy communiquer boo xam ne bu subaa bu jëlee réew mi nit ñi daneen ko ñeme waaye tey koo laaj rek daf naa la Ousmane Sonko bu jëlee réew mi xiif ñi dañuy rey xam nga lu waral lool mooy fi nit ñi jëm moo baaxagut li nit ñi di gis moo baaxagut waaye amaana tey nekk na koo xam ne sax bu jotee si réew mi sax yàlla dimbale ko waaye nag communication doomu aadama ak njëriñ doomu aadama ñaar kese la mooy waxtu nguur buggee baax na fonk ay jeunesse am na fonk ay xalem na fonk ay ndawam ndax vision ndaw ñi ñooy vision ëllëg yéen ñi tey am na lu bari lu ngeen xam si dëkk bi am na lu bari lu ngeen xam si dëkk bi waaye dëkk bi xam ngeen ne yéen dëkk bi fii ba 2029 dëkk bi du dox man nag sama kàddu man maa ko moom lu ma ñemee wax xam naa ko lu ma ñematu wax xam naa ko du ma effacer benn président du ma effacer benn premier ministre
du may offensé benn président assemblée waaye am na xàq bu mat sëkk boo xam ne am naa droit wax ci sama réew ndax bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk. président Diomaye fi nga jëm yow yaa ko xam yàlla na yàlla dimbale la may la réussite totale waaye gëwma nga am ko ndax da nga baxel presse trop te presse ku ko baxel doo liggéey ndax presse ak xeebal la sa mbir ak àddina ñoo ànd. yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ñu ñëpp moom lañ gëm tey ñu koy màggal nii korog bi ko yàlla yónnee bëri na ay xat-xat yoo xam ne yàlla moo ko teg pour jaam yi mën a xam ne kii moo ko yónni waaye korog ba yàlla bëggee namm yi dafa indi lu wér indi aaya boo xam ne wadduha wal layli iza saja maa waddaaka rabbuk maa ngi waat na yonent bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu tax yow nga nekk président nag ragal ku la critique wala ragal ku la waxal wala ragal ku la xas wala ragal ku la defar yenn yi ëtt bii nag ëtt diine la ëtt l'islam la. protocole président bi waroon na ñëw Médina lenn rek moo ko fomm mooy Médina Baye bànqaasi sëriñ yi dafa bëri te lépp du dëgg. Médina gii su fi état waroon na ñëw def fi lu baax sax bu xëyee day bàyyi parce que Médina moo nekk ëtt boo xam ne ñàkk déggoo gi dafa bëri lool te kër goo xam mu bind leetar ne moom moo war a recevoir président. kër yi organise yëpp ñi ngi respecté liñ amee ba yàlla ngi leen ciy defal liñ bëgg. taxawaay yi nag gàmm gi si laa indi ay points yu gàtt ñi ndekki continuer. gàmm gii gàmm la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni ko jagleel ñi di ko si màggal guddeem waaye ñi di ko si jaamu waaye ñi siy jaamuwaale yàlla di ñaan di taslu si yàlla di zikkar ngir suñu bàkkaar yi nekk si njaram yi bàkkaar yi set wecc moo ñu dajale ñu ñëpp moo dajale nag yi moo dajale xaalis yi moo dajale presse yi moo dajale lépp waaye actualité bi nekk si àddina bi dafay baaxoo ñi di ko waxtaanee ngir ñi nga xam ne tey dañoo jàpp ne ñoom téeneen dara fekk teewul dara ñun ñii téeneen lu ne si àddina waaye kenn dégguñu waaye gàmm gii dajale ñu moo indi xar-xaraam yi yanj yi moo indi xar-xaraam yi taaru yi waaye moo indi jikko yu rafet yi ñee ngeen gis ñu toog samay mag lan man ak ñoom ñoo bokk yaay ay naari xees pecc lan si benn côté ñun sërif lan xaqan nag yu leer nañ moo tax boo ñëwee si ñun di nga gis si ñun ñu weex di nga gis si ñun ñu xonq di nga gis si ñun yeneen couleur. lii may wax ni nag dama koy defee sant jëmle ko si samay famille waaye jëmle ko si xalifa Médina Baye muy Cheikh Mahi Ibrahima Niass foofu laa war na njëkkee waaye boo gisee lu tax njëkkeewu ma fa dafa am fu àddina bi toll te yéen ndaw ñii su ma leen di xool damay bëgg ngeen am comme ñëpp su ma leen di xool damay bëgg ngeen tekki comme ñëpp ku jàpp ne réew mii toog mu dox du fi am da ngay nax sa bopp réew foog mu am toog mu dox réew dafay am toog mu dox réew dafay am jug mu dox amul benn réew booy dem buñ ne la amul ñoo xam ne dañuy tëdd ba yeewu ba naaj bu tàng ñu jug am xaalis dem doxi seen soxla amul ku la wax loolu day fen amul ñun ay sëriñ lañ de dañuy wér de ba guddi tëdd buñ yeewoo suñ compte yi fees tepp ak xaalis kon ñun ñii ñooy toog mu dox suñ mbokk géwél yi nag ba àddina du tukki ñoom ñoo daan jàddi suñu maam yi di bakk suñu maam yi di ànd ak suñu maam yi di leen yëngal kenn mënta tax ñoom ñi ñàkk di yëngal parce que dafa nekk loo xam ne si ñoom la doon te seen deret la te loolu mooy son cosaan la jor daf daan bàkk Senghor bu ko bàkkee ba si mu yàgg Senghor gestu xool ko mu ne ko lu tax nga may bàkk mu ne ko bàkk la day tax jàmbaar ju nalaw jug mbur mën a nekk dara yéen ñu war a bàkk su ngeen ñu bàkkut ku ñuy bàkk da nga doon jàmbaar def lu baax bay bëgg a dee ñu ne kenn du la bàkk léegi ana ko waaye di ne si àll ba dafa dara te heure bu ñu dajeeg moom bàkk ko maa ngi sant yàlla maa ngi ñaanal ñëpp waaye maa ngi ñaanal muxaddam bii toog muy caam mbooloo mu bari lay indi si kër gi mbooloo mu bari la fi indi waaye mbooloo mu ànd ak yàlla la fi indi bu ñëwee kër gi saf yàlla lool kër gi nekk kër goo xam ne kër ak taalibe la kër ak Cheikh Ibrahima Niass bii këri taalibe la taalibe nag mooy ànd ak moromi taalibeem waaye sëriñ mooy ànd ak moromi sëriñam ñun ay taalibe lan waaye kenn gënuñoo sant Niass kun jox àddee rek nga téye ko boo ko téyee sax sa yaram war naa daw ndax li tax sa yaram di daw mooy xam nga ne ki la ko jox moo la ëpp maqaama si Baay Ñas waaye dañ koy def ngir lan porte bu amut ku wëru tëjee ko waay waxtu wu ne del def ngir porte bi tëju ëllëg li ñu liggéey yépp
liggéeyuñ ko fenn si àddina bi yowmal xiyaama lañ koy liggéeyal wax naa sama njaboot gii na leen sama kër yi bari na sama alal mi ngi dox sama lépp a ngi dox waxtu bu ma génnee àddina ngeen arrêté nag yi yéen ak yàlla yéen a koy digaale yéen laal dénk lii sama alal lañ si suuf sama lépp a ngi suuf su ma tëddoon fii ba fukki at wala fii ba téeméeri at damay dund càmm yàlla suturaal na ma loo xam ne mën naa dund téeméeri at damay dund loolu ku ko ñemee wax yombut waaye xam nga lu ma ko may xol bu rafet ak xol bu laab delloo leen seen bopp si yàlla waaye ngeen delloo seen bopp si diggante éducation bu baax éducation mooy lépp bu leen dara dugal si lu xeebu bu leen dara dugal si lu ndaw waaye lépp lu ngeen bëgg a def gestu leen seen waajur yi ndax nit amul dara lu di waajur programme yi góor jigéen yi bëri na fi trop programme yi yeneen ak yeneen bëri na fi trop waaye bu ngeen deseeg yàlla wallahi yàlla deseeg yéen ku bëgg a bon bu bonee bay tëdd guddi ngir xaalis sax bu yeewoo war na fàttaliku juróom-ñaari mètre percal lañ koy def te lépp 6500 la kon loolu rek des na nit mën a bàyyi xel yàlla ba korog ba mi dee xaalis soriwut xaalis mi ngi si loxo nit ñi billahi wallahi tallahi barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa leen di wax barke Cheikhu Tidiane xaalis jafewut te xaalis a ngi si loxoy nit ñi xaalis jafewut de ñu bëri dañ naan nu ma koy amee xaalis jafewut ki def lu bon am xaalis xool ko ñetti at ñaari at dana delluwaat ba da nga koy yërëm lan mooy xaalis mooy jub naa sell naa milliardaire laa lekkuma alali jàmbur naxuma nit tiriyaawuma nit wanuma nit lu xeebu kon man comme mooy tax ba duma nekk milliardaire moo tax xaalis mi ngi suñu weey tànk yi yàlla na yàlla dimbale ñu gàmm gi yàlla na yàlla def si barke yu yaato yaatu waaye di ñaanal soxna si ndax itteem si gàmm gi yëpp ñu ngi koy gis itteem si waañ wi ñu ngi koy gis dama ne ko bàyyil ma lay jëlal traiteur mu lay defaral mu ne ma man taaliba laa damay liggéey ma ne ko man fi ma toll traiteur laa bëgg muy liggéey kër gi yow nga toog sangu ba set sol sa yére jàkkaarloo ak nit ñi mu ne ma man taaliba laa bàyyil ma liggéey xidma ngir yàlla lu ma yàlla jox ma jël yàlla na yàlla barkeel ay njabootam barkeel ko di ñaanal soxna si nga xam ne mooy Zeynabu moo nekk Dakar moom it ma ngay gàmm comme ñëpp ma ngay def la mu war a def ñeneen nit ña nga faneen di def li ñu war a def yëpp man yàlla daf ma xirtal si ay soxna yu baax yàlla daf ma xirtal si ay soxna yoo xam ne ay soxna yu ñàkk ki ñaan lan ndax man mii ngeen di gis nii damaa naqadi dareet lool des fois sax damay wax samay soxna yi ne leen sama genn wàll gi nit la genn wàll gi rab la li tax ma leen di wax loolu jikko ji ma amee bugguma sax nit di ko gis waaye soo demee si ñëpp dañ naan la bàyyi day reetaan rek waaye ak maa amee jikko yu bon ak maa amee jikko yoo xam ne ay jikko yoo xam ne jigéen gu amul dëggraay dëgg doo nekk ak man waaye di ñaanal sama jigéen yi nga xam ne jugee neen fépp ñëw si man di ñaanal sama taaliba yi dalee ko si magay dalee ko si ñu jiite taaliba yi Ousmane ak ñoom ñëpp dalee ko si ñoom bëgg bàyyi ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal bis bi yéen a tax mu jag man génnee rek laa am joxe rek laa man waaye bu ngeen ko organiser wutoon du jag organiser bi ngeen si organiser maa ngi leen di ñaanal yàlla bu baax yéen waa presse bi waxoon naa leen ko daaw dama leen koy waxaat ren mën naa teg kaamin alxuraan ne leen yéen a ngi yokk te xam naa ne yéen a ngi yokk te ñeme naa taxaw teg kaamin alxuraan ne yéen a ngi yokk waxoon naa leen ko daaw ren danaa leen ko waxaat déwén bu ngeen di ñëwaat télé ngeen may indil daaw waxoon naa leen ku si nekk na xam lim nekk suy ñëwaat yëfi boppam lay am xaw ma am ngeen xaw ma amu leen waaye nag déwén bu ngeen di ñëwaat da ngeen fi indi loo xam ne lu rëy lay doon fasante bi baax na jàppante bi baax na waaye maa ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla may leen tawféex may leen taysiir may leen lépp di ñaanal sama mag yi nga xam ne ay shérif lan ay sufura lan ay sëtu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan man ak ñoom ñoo bokk dareet ñoo bokk lépp ñii toog nii samay jarbaat lan maa ngi leen di ñaanal yàlla di ñaanal Cheikh mais toog sama mag di ñaanal Pam Mor di ñaanal soxna yim ànd ak di ñaanal ñëpp di ñaanal ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal yàlla yàlla defal leen jàmm kii nag sama xarit la jëmm ji sama xarit la maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax. ku mel ne yéen a war a wax nag ay porteurs de voix ngeen. li ngeen fi wax léegi. waaw ñëpp dañ ko war a dégg. ndax da ngay jàmbaari Maulana Cheikh Al Ibrahima démb ku fi ñëw. waaw gis nag yi nga dàq.